yéenay seetaan suñu site internet di 24 TV li leen ko faral di wax di topp seen programme di leen jël xibaar yi nga xam ne si moom mooy rosandi ci dëkk bi tey jii nag ñoo ngi doxandu ba Touba Ndiawe dëkk bu sell bi nga xam ne si ak chaque année dañ fi amal màggal gi nga xam ne si dañ koy def di ko defal kilifa ku tedd ki ñu fekk fi suñuy jëwriñ Serigne Baye Serigne Gueye ak Serigne Moussa ñi nga xam ne si ñoom ñoo jiite liggéey bi fii si waañ wi tey ñu fas yéene ànd ak ñoom ñu jox ñu lan mooy programme bis bi ak naka lañ tëggee bis bi ba liggéey bi toll fi mu toll ñu jox kàddu gi jëwriñ ji Baye Serigne wala Serigne Moussa bu baax di leen siyaare di ñaan yàlla mi nga xam ne moo fay mu fay leen ci barke Sëriñ Tuubaa di siyaare bu baax suñu jëwriñ ji ci Baara Ndiaye mi nga xam ne moo fi di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ba li mu bëgg ci liggéey bi suñu borom defal ko ci tawfeex bu dem ma nekk ay télé ci barke Sëriñ Tuubaa xasaayid ñoo ngi siyaare mboolem waa daayira Xidmatul Xaadim gépp nga xam ne ñoo ji ànd di liggéey Serigne Mor Diaw bis bi nag ñu koy amal chaque année di ci ñaanal Serigne Makan Diaw di ci ñaanal Serigne Mor Diaw nga xam ne chaque année ñu ngi ko anal ñu ci taxawaay bu rafet di ci sant mboolem ñëpp jëwriñ Serigne Sa Gaawa nag Serigne Mor Diaw ak mboolem ñëpp ci taxawaay bu am solo jëmi te nag ñu ngi ci wàññi ñu ci liggéey bu am solo boo xam ne daanaka liggéey bu taw feexa la kon boog ñu ngi sant mboolem ku fi teew ñëpp daal ñu leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan seen bi defal leen tawfeex bu baax a baax ci barke Sëriñ Tuubaa xasaayid yi nga xam ne Sëriñ Moussa mii nga xam ne liggéey bépp daanaka ci moom la nekk mu ciy far lool di ci dox guddeeg bëccëg suba ngoon mu ciy nekk guddeeg bëccëg suba ngoon mu ciy nekk yàlla na ko Seexul Xaadim fay ci barke Sëriñ Tuubaa ci barke Sëriñ Mor Diaw xanaa dañ koy jébal kàddu gi rek moom mu wax nga xam ne liggéey bi nan la ciy doxee ak nan la ci bëgg mu doxee ak nan la soñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy doxe noonu ci liggéey bi buñ ko joxe kàddu gi rek moom xam naa lépp lu jëm ci bis bi rek incha allah ci kàttan yàlla dina ko matale waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من أماسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني الحمد لله وصلى أبدا الله الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سالم وعلى الوالي وطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا وسلما على نبي وصل بحاجة كل مسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki julliti yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki daara ji yéen seen kii TV Ndiaye TV ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko sàkku ci yéen tey rafetlu bu baax seen doxin ci taxawaay bi maanaam bis bi itam ni may firndeele ci waxu Baye Serigne Gueye mii rek moom laay firndeel waxam bis bi da di bis boo xamante ni da di fii ci Touba Ndiawe lañ koy màggale tey jii le 8 mai 2022 ñu koy màggal fii ci Touba Ndiawe di sant Mame Makan Diaw ak Serigne Mor Diaw mi nga xamante ni mooy doomu Serigne Mame Makan Diaw bu loolu jàllee di sant bu baax a baax borom diwaan Silla di sant bu baax a baax borom Daaru Muxti di leen ñaanal ñoom ñu jiitu yàlla yokk seeni leer taas nu ci seen barke ñi fi des itam di njabootu Serigne Mor Diaw yàlla na leen fi yàlla yàggal te wéral leen yàggal fi mboolem taalibe yi ak mboolem soxna yi ci biir daara ji jëpp rek ak mboolem jëwriñi daara ji di jaare ci sant bi ak siyaar bi Serigne Cheikh Gawane Diaw di ci teg Baye Serigne Gueye mii ba ci Serigne Aliou Sène mais ñu ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di rafetlu bu baax taxawaay bi ndax jigéen ñi ak Baye Fall ak Yaay Fall yi ñëpp a ngi nii ci waañ wi ñëpp a ngi jàpp kenn ku nekk poste bi nga nekk wax dëgg yàlla macha allah yaa ngi ciy dox si béy sawaar bu baax a baax kon dañ koy rafetlu bu baax a baax te itam di xamal ñëpp ne rek maanaam ñun daara ji fi lañ defee lépp daal suñu tuut tànk ak lépp fi lañ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki julli mbokki taalibe bi ñu ngi leen nuyu baax di leen jaare di leen ñaanal sëriñ bi nga xam ne moom ci dafa ñu tawfeex bu baax a baax ci barke Sëriñ Tuubaa xasaayid yi ci barke Sëriñ Tuubaa xasaayid yi ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jaral ñëpp jàmm barke Sëriñ Tuubaa ñu jox Serigne Assane Ndiaye Baye Fall Serigne Mor Diaw mi nga xam ne mooy daanaka mooy jëriñ ji Serigne Mor Diaw ci liggéey bépp daanaka taxawaayam bi rafet na ci lool ñu jox ko mu wéy ci ay kaddu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Mor jërëjëf sëñ Mor jërëjëf sëñ Mor ñëw fii di jël taatan lu baax lii yàlla na télé bi doon ay télé na yàlla nañ leen dégg fépp fu ne nañ leen dégg fu kawe ndax lii ngeen def baax na ndax àggal ëllëg gi si bit kenn xamul yàlla rek moo xam ëllëg gi si bit fan koy seetaane wala fan koy dégloo yow mi ko doon wax mën naa am nga fekke ko mën naa am doo ko fekke yàlla nañ ko fekke nag waaye lépp lu baax la yéen waa télé bi daal sant nañ leen gërëm nañ leen yàlla na ngeen am ay télé ci barke sëñ Bamba yàlla na lépp xiwale sant nañ lépp ñëpp nag lii lépp lu baax la lu baax nag mënta paase lu baax ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di ñaanal sëñ si nga xamante ne mooy Serigne Massamba Diaw mi nga xam ne mooy kilifa gi
ak Serigne Cheikh sëñ Makan ak sëñ Gaawaan ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant yàlla leen fi yàlla yàggal ñu yàgg taxawaayu Serigne Mor Diaw ñu yàgg leen di fekk te ñuy nangu jëf ji te yàlla dinu ko fulal ba fu yàqee gut mu delloo ñu ko ci barki sëñ Bamba sant nañ leen bu baax jërë ngeen jëf alhamdulilahi rabbil alamin auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikratihi nawir wa xarbi asida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal tawfeex barke Sëriñ Tuubaa barke Sëriñ Mor Diaw tey jii nag ñu ngi ci màggal Sëriñ Mor Diaw nga xam ne bis bi nga xam dañ koy defar Sëriñ Mor Diaw chaque année di ci ñaanal Sëriñ Makan Diaw di ci ñaanal Sëriñ Mor Diaw bis bi nag ñu koy yàgg taxawe lool tolloog ay at xam naa bu ñu joxee kàddu gi Sëriñ Massamba Diaw nga xam ne tey bii ñu ngi fi kër Sëriñ Mor Diaw muy xalifaab Sëriñ Mor Diaw di Sëriñ Massamba Diaw ibnu Sëriñ Mor Diaw di xalifaab Sëriñ Mor Diaw tooge bi jataayub Sëriñ Mor Diaw mu mate ko sëkk di ko ñaanal suñu borom dolli aw fanam guddal aw fan wér ay cëram lool ci barke Sëriñ Tuubaa ba li mu fas yéene liggéey Sëriñ Mor Diaw fas yéene liggéey borom diwaan mu matali lépp ci barke Sëriñ Tuubaa fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu matali lépp ci barke Sëriñ Tuubaa mu doon site bi nga xam ne muy Ndindy TV ñoo ci ànd ak suñu Baara Ndiaye ànd ci mbokk mi Baye Serigne Gueye tey jii ñu ngi ci kër Serigne Massamba Diaw toogi fi toogaayab Serigne Mor Diaw muy xalifaab Serigne Mor Diaw ñu dee ko noonu laaj ci màggal geek lu jëm ci màggal geek ak lu sas ci màggal geek ak lu tax màggal gi ñëw nga xam ne màggal gi moom day kéemaan te tamit day tawfeex te xam ne tamit ñu yàgg nañ koy fekke tamit yàgg nañ koy màggal tey jii ñu toogoon fi ci xalifaab Serigne Mor Diaw di Serigne Massamba Diaw ñu doon laaj Serigne Massamba Diaw màggal geek ak lépp daal lan moo ko sabab bisimilah Serigne Massamba. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin noo ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi nuyoo ci nuyoob lislaam bi jox assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di sant yàlla bu baax a baax a baax di ko dollee njukkal di sant yàlla bu baax a baax bés bi li tax ñu di ko def mooy alxuraan di santaane rek màggal waaju baax kii màggal di ku baax koo xam ne nun day xam na ne am na lu mënu bàyyil loolee sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax ndax day gis nañu xéwal goo xam ne day xam naa ne sunu doole mayunu ko sunu man-man mayunu ko sunu kattan mayunu ko liggéey bépp ñoo nu ko liggéeyal noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant borom diwaan mi nga xam ne li lépp mooma noo ngi koy sant bu baax di ko delloo njukkal màggal gi nag def nañ koy ati at yoo xam ne ak yokku rek lañ ci gis at mu ne daal mu ngi gën a yokk kooku ren gi nag daa mel ni moo ci raw ndax kuy màggal jawriñu borom diwaan daal di egg si toog muy Cheikh Mapaté Sylla ñëw na tey ci bés bii te mosu cee ñëw kon danoo defee ne yéen daa def yëpp del asakaay gii daal sunu xol sedd na ci lool ndax gis nañ ci ñoo xam ne ñi gëj nañ leen a gis lool te bëggoon nañ leen fee gis lool ñu ñëw fi ànd ak nun bés bi kon bés bi daal jokk nañ cee dolli nañ cee sant yàlla di sant ñëpp nag kenn ku ne loo ci def sëñ Tuubaa fulal la ko ba mu kawe sa njort yàlla na ko fi teewee ay déwén ku fi teew ren yàlla na nga fi teew déwén ci doole ci barkeb Sëriñ Tuubaa su bàyyi sëriñ daal noonu sant nañ yàlla bu baax noo ngi leen di wax jaajëf kii di Baara Ndiaye sunu jarbaata soxna Ndey Jaw mooy waajuram soxna Ndey Jaw Baye Gaaj Jaw mooy waajuram Baye Gaaj Jaw maam Mooda ko jur maam Mooda mi jur Baye Gaaj moom maam Makan mi jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay kon Baara moom da cee bokk boppam lay defal maamam la ñuy màggal kon bu ci ñëwee lu mu fi indi rek dañ ko ñaanal mu yokk ba bu déwénee bu nuy wax ñëpp di nu seen mu dib télé yal na ko Serigne Touba def ci barke borom diwaan sant nañ ñëpp noo ngi ñaanal ñëpp xéwan bu déwénee yal nañ fi tasewaat nun ñëpp kenn bañ a wàññeeku kenn ku ne nag yal na nga yokk ba yëg ko ci doole borom diwaan sunu yaakaar sant nañ bu baax jërë ngeen jëf asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf Serigne Massamba Diaw ñoo lay santaat bu baax ci kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu jël ci ñu doon laaj tamit bés bi lan moo ko sabab ak tamit lan moo ko indi ndax mbokki taalib yëpp ñi ngi ñëw ci bés bi
di fi liggéey bu am solo te xamuñu bis bi lan moo ko sabab ak ban ko dalee màggal ba léegi ci ñaata at la toll. waaw bés bi day li sabab bésu gaa yu baax yëpp moo ko sabab sunu waajur la doon na liggéeyal Serigne Touba ba jóge fi nu gis kenn ku ne kuy liggéeyal Serigne Touba ba jóge fi ñu defal ko bés boo xam ne bii at moo dellu see déwén sa ñu tase fa jàngi kaamil ñaanal ko toggi ñam bernde loolu daal moo sabab bés bu baax yëpp moo sabab bés bi ba nu ko dalee def ak léegi ba saa bàyyi demee ak léegi ñaar fukki at lay topp ba mu demee ca at mooma ca déwén sa lan ko tàmbali kon war naa am ñaar fukki at ak benn wala ñaar fukk ak ñaar te it ak yokku rek lañ ci gis kon loolu daal mooy sabab si Baye Serigne noo ngi koy def daal li nga xam ne gaa yu baax yëpp ñu ngi leen koy defal ñu di ko defal sunu waajur waaw loolu daal mooy li ko sabab jërëjëf. ne àdduna man mii la ñu yónni de demal waxi ba ma demee ne ko kat yaay soxna de am na gan bii sëñ Mor dane sa baay du ñëw de bu dee góor nañ mën ko tudde bu dee jigéen nañu seet ku leen neex ñu tudde ko mooy turu sëñ Mor mais di sama rakk ñu tudde ko sama baay ñëwul ca tudd kon liggéey boobu man mën naa ca seede te boobu fekk na am na genn garabu iir gu fa jóge ñuy buddi taat doo fa newoon ca laa leen fekk waaw sëñ Mor nawet ñëw na fii ñu bay ban dugub ji toll ci ci gerte yi di tóor sëñ wa Seynu sant ko liggéey dafa wooyu nit jaay leen gàncax ga noonu fekk naa fii sëñ wa Seynu sant ko liggéey fekk mu góob ba leemi sàqam sàq yàlla bojjulu woote mbojj ñu bojj ko mu sarte ko ci sarit dem jaayi ko yóbbu loolu fekk naa kon sëñ Mor moom nun ñi di taalibeem noo dese des waaye ñoom ak i doom matale nañ sëkk noo ngi ñaan ci yàlla jonte ak Serigne Touba mu yàggal leen fi te bàyyi leen fi nu fi barke Serigne Touba jërëjëf insa bika suriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin a'uuzu bika rabbi an yahduruuni mbokk yi ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne ci aw turam ak santam di waxaat alhamdulilahi rabbil alamina ni ko sëriñ bu baax bi waxee léegi rek sëñ Mor Diaw tudde ko sëñ Mor mi màggal sëñ Mor moom maam Makan Diaw xam man am naa fii ab diir ci dëkk bi muy jàggeen bala maa dugg ci li ñuy waxtaane mooy ay royuwaay lañu ñu am jom lañu ñu am positif lañu ñu bëgg seen mbokk lañu te bëgg sa mbokk mooy na nga dogal bi yàlla bi muy boole mbokk yi wóolu tuuti assemblée dama bëgg a boole daf ko def ci kattanam kon topp gis mbokk ak jàmm yàlla ba noppi wegal la ci doomu aadama yi kii ñu magal nag li ñu doon ko ne mën na si wax lu kawe njort ndax li kawe njort mooy sëriñ bee ko jaraloon sëñ Touba mi nga xam ne moo woote yoon wi mu am tawfeex fii teg sëñ ma paate am tawfeex fii teg borom Daaru Muti moom ci boppam dafa waxoon ne nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa dihootan abad ñu defee loolu te foofu lay mu ne waa haka sa duniyaaya ma uxraaya fa fihi ma anisri farasaaya ñun ñu dundoon fii ak sëñ Mor ma Makan Diaw bi mu ñëw fii dañ daan tant ci méntañu ko daw gi di fa leeltu xadda daanaa ci ñëw mu jàll mu taxaw fi sëñ Mor taxaw fi taxawaay woon yoo xam ne koo xam ne seen nga sëñ Mor Diaw bu sab xol tilimut boo ko dër nga xam ne waaju baax ngi nii te mën a jaayante sëñ doo ko njëkkee ci yoon wi bàyyaxtoo fil bahri tahta sajara wal bahru musbin wa awli fajara lu fa am ci yoon rek jaayante la ko may te sëñ Mor ku dàqal mënoon jaayante la sëñ ba sëynu mi mu féetaloon bëggutoon muy yëg soxlaam fa ci wut ni ñu ko mag ñi nettale béynam mbéyam ba mu ñor mu jaay mbéy ma jox ko sëñ ba sëynu dem na kër sëñ ba sëynu ci njaareem ma am soxla mënu ko faj mu génn ñetti ab yu ñor mu jaay ba ca kaw jënd bagaat bi yónnee ko sëñ ba sëynu jaarootu fi teggee noonu ñibbi kër sëñ ba sëynu ko ca Tuubaa bañ ko waree defar dafa ramasser mu am lépp ànd gaa yi dem ci àll bo wuti ay bant wuti am ñax def ci néeg yoo xam ne mucc na ayib daayira bii nekkoon njàngeen kenn mënu ko ci woon te mënoon naa toog fas loo xam ne kilifa la tawfeex ji am nag mooy sëñ Tuubaa moo ne Cerno ànd ak man doy na waa na ànd ak Cerno ëpp na ba mu ko waxee ñu ne mag ñi yéemu ci loolu mu ànd ak ba ñu ko waxee borom daaru ne loolu mooy li wér ndax ku ànd ak man ànd ak sëñ ku ma ànd ak man danaa la fay yonent sëñ Tuubaa dana la fay yonent bi dana la fay sëñ Tuubaa dana la fay sëñ Tuubaa nag ko ànd ak moom dana la fay yonent ba fay la te si fi sëñ Tuubaa man sama yoon nekku ca te borom daaru moomu nga xam ne moom la
sëñ ma paate doon xañtu sëñ paate amoon na taalib avant mu gis sëñ Tuubaa amoon na taalib ba la gis sëñ Tuubaa xomaag bañ fa daan dem amoon na diggante boo xam ne am na lu loralu fa ne ku fa jaar da nga barde lool mbaa sax loraa ngi fekk la ca moom ñu ma àndaloon bindulaan ci kayit waaye ma ko teewlu tey ba mu demee ba xam ne egg si béréb boobu liy kaare dëkk ba dafa rëdd aw rëdd leen toog leen ci rëdd bu ko kenn génn bu leen ko génn da ngeen tawee ne medd ci àll bi ñuy dégg burwee di am ba mu ñëw yaram bi taqa di ay yaram xotti ko mu ne ko li doon gàllankoor nit ñi ba duñu Sëñ Tuubaa de dindi na ko fi loolu la ñu ko def door gi Sëñ Tuubaa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen baloo xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal noo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala bés bi lépp lu ñu fi jàng ci alxuraan ak xasaayit yal na yàlla nangu ko te ful ko te jotale yool bi ci sëriñ Makan Jaw ak sëriñ Moor Jaw ak mboolem jullit ñeek bokki taalibe yëpp tey ñaan itam xalifaam bii di sëriñ Masamba Jaw yàlla yàggal ko fi lool te kattanal ko mook mboolem ay rakkam sëñ Cheikh ak ñi ca gannaawam ñëpp ci barke Cheikhul Khadim waaw bés bi de comme ni ko sëriñ bi waxee rek sikro saalihiina tansilu rahma fàttale ko waaju baax day tax ñu wàcce ay yërmande yàlla subhaanahu wa taala te kon am nañu yaakaar bu wér ci ne yërmande sunu borom dana wàcc ci barab bii tey ndax waaju baax rek lañ fi fàttale ko kon su ko defee ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di sant Serigne Touba mi nga xamee ne moo defar ki nga xamee ne moo newoon ci barab bii te lépp lu nu fi yëngu yal na yàlla def ko aw yiw ci barke Cheikhul Khadim sëñ Moor Jaw ku baax la woon ab jullit la woon ab taalibe woon la ku bëggoon sëriñam la itam nag ndax Serigne Touba dafa waxoon ne Touba li abdin muridin saadixin lahumu bi xitbati aw bi xubbin aw hadiyaati yooyee yëpp nag daje woon na ci Serigne Moor Jaw sëñ Moor Jaw doonoon ñayu xare ci yoonu borom Touba waaye doon ko itam ci kër Cheikh Ma Paate Sylla diwaan waaye sëñ Moor ba mu jógee rek la daal ne dan yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ma Paate Sylla waaye mu xam ne itam njabootam gi am na lu ko ci yàlla sant te mooy fexe njaboot gi tege ci aw yoon macha allah loolee taxawee na leen ba kenn ku nekk na mu war a mel mu mel na te yoon bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne ma naala walidu waladuhu min husnil adabi nee na way jur defalut doomam lu gën mu yar ko yar bu baax waaye mu teg ko ci yoonu teggiin te loolee ku gis njabootam gi nga xamee ne moom la fi bàyyi xam nga ne ñu amu yar lañ ñu ami teggiin lañu ñu amuk taalibe lañ kon mbokki julli yi ñu ngi leen di sant yéen ñëpp képp ku fi teew daal yal na yàlla fa ci aajo ci saahir ak ci baati ci barkeb Seexul Xadim radiyallahu anhum bi mu koy liggéey dama woo fii yónni ma ci sëñ bi sëñ ba sëñ ma jóge fii xëy fii dem fa fekk sëñ ba sëñ si la rek mu toog ak góor gi gisee ma sukk ci kanam waxtaan ak moom yëkkati li ma sëñ bi yëkkati woon jox ko mu yëkkatee jox ko ba noppi keroog sëñ ba sëñ si la dafa mel ni ci dafa tàng jib dafa ne gees ñi dandoon leen man di sëñ Mor jaaxal sëñ Mor bu déggee sama kàddu bëggatul dara sëñ Mor bu déggee sama kàddu xamatul dara gisatul dara it lu mu am indil ma ko sëñ Mor day xam Mor Sadex la keroog loolu la seere ci saas yi ànd ak tàngoor bu doy waar waaye nag day lii muy def dina gis njëriñ li keroog loolu la wax lii muy def li ci juddoo dina ko tey la ca dooleeku man pour sama mbirum bopp man sunu borom comme ni ko sëñ Cheikh waxoon sànq fii ci base bi ni makat ni mu waxee woon saas yi ci bii man yàlla dafa dogal maanaam mosunoo tàggoo ba ni mu neraw
maa ngi seetlu diwaan am na at moo xam ne mii sëñ bi du ko fa defarloo kër ñoom ñëpp ñu def mu di ab loolu li at mooma lu mu amoon ci fii ci Sénégal fii ci réew mi man mi la ko battale woon gis nga xaalis dem naa ba dañu ko fii 400000 ay bor yu mu amul lépp sama loxo teg lépp ma di ko lijjanti ba mu ñëw dama reer topp guddi ñëw fekk ko fii maa ngi moom nekk fi ba fajar ma di ko compter par benn lépp yow yàlla ci ñu booleel li ma yéem nag maanaam man ginnaaw bu ma wonee ginnaaw laa ko xam ndax li tax li indi loolu it xëy na bi ñuy ànd ma ak moom sa am lu bari xàmmeewu ma ko bi demee nag ba nga xam ne suñu borom lu bari yër naa ko no xàmmee ko laa gis nag mboolem lu ma defloo rek ngërëmal yàlla la lépp lu ma defloo rek ma yër ko ginnaaw bi ma xam ni lu àndoon di ko defe rek yiwu yàllaa nga ci maa ngi seetlu jamono yi li ñuy wax choléra bi mu fi baree dañ doon jékki fi ba guddi nit faatu nga xam ne boobu nit ñi faatu daan kenn ko da ngay daw daan dem ba midi mu yeema ne mën nañ dem nu dem nuy sang maa ngi moom am du am ñetteel mu ne ma lii nan ko def dee ci kon ngërëmal yàlla na ci am te moom xaw ma sax li ñuy def bi wéyee nag bi mu ne ma dara mucc ak xéwa doong lan ciy jëlee boobu sax sëñ bi xaw ma sax li may def loolu lan la ci laa jigéen seetlu par benn lépp loo xam ne ci àdduna def loo na ma ko rek doo def na ko lew rek ndekete yii ma ne kii kat ndekki nun suñ dundoon ay at ay njéeni laay mën a àjjana man moo tax wax dëgg yàlla tey teew gi teew fii wax dëgg yàlla sunu mbégte la lool ndax lenn gënu ko rëy pour nun loolu li ma ci gën a doy waar nag li ma ci gën a neex nag moom it njóot gi mu fu bàyyi ñoom dañoo dundal loolu de jàpp ko bu baax ndax fii dañ maa jàpp comme jëmmam surtout sëñ Massamba mii ci ne seen kilifa nekk seen kanam amul lu muy def ci àdduna fu ma nekk ci àdduna moo wax ma ko amul fu ma ko yem loo mu yem te li gën a jafe nag dal na leen man maa seen bàyyi de waaye nag ñoo ëpp barke li gën a jafe nag da leen dal muy tabe ci daraja lu gën a jafe mooy loolu tabe ci daraja loolu nag dal na leen mi ngi nii jataay bi moo fekkoon téeméeri nit mu toog ci kaw su ma ñëwee mu wàcc ñun ñëpp ci yem su ma fekkoon téeméeri toog soxla ko moo ko yónnee mu jéggi leen def gisatu leen kon nag tabe nañ ci dara ba noppi sàmm nañ ni seen waajur la fa ma doon jaar ak ñoom ñu ci teg seen bët ñun nag ñu leen di ñaanal di tàmbalee ci moom mi ba ci Cheikh Diaw ki ci gën a tuuti ba ci Abibou Mee yàlla na Sëriñ Tuubaa yëkkati leen ba lu bëgg léegi Sëriñ Tuubaa ñu dégg sant nañ leen baax loolu daal sëñ bi loolu ko ci mën a ñàkkee. nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen balu ak bu baax di jégglu bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati te jawriñ yi nga xam ne mat na sëkk jawriñ muy Serigne Cheikh yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu mënta rafet ba romb ko kàddu mënta mat ba romb ko waaye nag dañoo ama doon ndigal loolu sunu wayjur sëñ Aliou Diaw mi yónni ñu ak cant gu jëm ci njabootam ak bokk yi fi teew yëpp ci bis bi sëñ Aliou Diaw nee na mi ngi sant yàlla bu baax a baax di sant sëriñ bi sëñ Cheikh Fat Silla Ndiaye borom diwaan di ko sant bu baax di ko ñaanal sunu borom yàggal ko ci kanam njaboot gi bu baax a baax ndax noonu ko sëriñ bi waxee noonu ko sëñ Cheikh waxee kër sëñ Makan Diaw ñor na ko sëñ Mor Diaw ñor na ko waaye ñi fi des tamit ñor na ko ndax loolu ñooñu dem li ñu doon baax te ñi fi des amut diggante seen digganteeg moom ñoru ko kon mën naa toog fa mu toog di ñaanal ña fi bàyyi ko waaye ñor gu ko ñi fi njaboot gi ñu fi bàyyi ñor moo tax mu bàyyi ay yitteem yëpp ndax kenn ku ne xam na ne am na ngànt ndax ku toll ni Serigne Mor Silla di xalifaab Serigne Mor Fati Silla bu fi bàyyi ko muy kilifa ak diiwaan ak njalab gépp bu bàyyee loole ñëw fi rek fam jëm ñor na ko lool kon ñene ñu ngi koy sant ci lool di ko ñaanal yàlla gën a guddal fan wi gën a woyofal yan bi barakat Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba di sant bu baax a baax nee na bokki dëkkandoo yi tàmbale ci ko ci waa Njaageen ñii nga xam ne ñoom ñoo bokk lépp dëkkaay bu rafet ànd ci lépp lislaam
nee na ñu ngi leen di jaajëfal baax jëf ju rafet ji nga xam ne moom la ñu baaxoo jëf te tey ñu jëfati ko ba pare nee na mi ngi leen ci sant leen gërëm di leen ñaanal yal na leen sëriñ bi doole ndimbalam ndimbal yàlla na doole di wàcc ci dëkk bi yàlla na suñu borom gën leen fa yàggal lool te ànd ak wér. nee di sant tamit suñu bokki yi ndaax yële di suñu bokki soose yi nga xam ne ñoom démb la woon maa ngi dégg léegi Serigne Cheikh di ko wax ku ñuy wax Arafan Mané bu ñu ku dégg turu sëñ Mor Diaw dégg nga turu Arafan nga xam mooy tur woo xam moom lañ koy wooyee te tur woowu li ko indi sëñ Arafan Mané moomu moo ñëwoon fekk ñu tudd ko ba pare te waay juróom doonoon ko xëy dafa yara dal lépp lu mu am mu dem mu ne su ngeen ma ko tuddee de dina fi gudd fan ñu fekk ñu tuddee ko sëñ Mor Yaasin Jaw mu doomu baayam bu ca Mbamb doomu baay Mamakan mu ne su ngeen ma ko tuddee dina gudd fan ñu continuer di ko wooye Arafan ba ñu ëpp ci ba léegi si sëñ Arafan lañ koy wax waaye jàpp naa ne gudd naw fan lool ndax gudd fan mënta passé jëf fi jëf joo xam ne ji ba àdduna bi tukki jëf jo du fi jóg bàyyi fi njaboot goo xam ne gii su leen yàlla reyandoowut ci benn bis mën naa ne ba àdduna bi di tukki seenu tur du fi jóg kon kooku barkeeloon na bu làmmeñam barkeeloon na yàlla defal na ko barke kon bu ngeen fi dese yéen ak njabootam di topp loolu ànd yéen ñëpp bàyyiwu leen kenn ci kër ga ñëw toog fii ànd ak ñun njàngom alxuraan mi loolu ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal sunu borom yàlla doole faj seen aajo bi barakat Seexuna Seex Ahmadu Bamba muy kër goo xam ne gi këruk ñaanukaay la yàlla na sunu borom barkeel seen làmmeñ ba lépp lu ngeen ñaan sunu borom defal leen ko taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi te ak wëllëre yi muy dëkk yi nga xam ne yëpp du ma dugg ci lim ndax du mat Baay Alla nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax gis na taxawaay bi ni mu rafete gis na taxawaay bi ni mu rafete gis na ni ngeen taxawoo bés bi lépp ngir ak bokk lépp ngir lislaam nee na mi ngi leen sant leen gërëm di beral nag ak cant ak ngërëm waa kër sëriñ Abdoulahi Mbaxba Diouf ñoom ak suñu maam ñoo daan ànd di dem diiwaan di liggéeyali borom daaru ak borom diiwaan ba fi ñu amee cër foofu la ñu amee cër te lépp lu ñu nekk ñu ànd ceeg ñun ba loolee jàll muy waa kër sëñ Abdoulaye Mbaxba Diouf ñu gis fi buñ tuddee sëñ Ibrahima Diouf mi jàkkaarlool ak ñi mu àndal ñëpp mel nañ tudd nañ waayar gi ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal bokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk yi ni ma ko waxee njobee nag nguy ak xura nag ñëpp ñi nga xam ne tund wi la waa jokkul ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di siyaare baax a baax at monsieur le maire mais sëñ Mathioro Fall di ñaan ñëpp ñaanal ko sunu borom gën a dolliwaat ay mayam mu gën a baawaan barakallahu fu la neex dugg ci commune bi ndax sa liggéey rafet na sa wëllëre rafet na waaye loo gis am na fu mu yem fii la ko yàlla yemale yàlla na ci yàlla teg yeneen yu ko gën a kawe ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla tegandi it ni ma koy waxee rek ubbil nga leen aw yoon woo xam ni ku ñëw doo làmbatu fooy jaar ku ñëw dootoo wax ne xaw ma fu may jaar ba liggéeyal sama askan ubbil nga yoon wi foo koo xam ne ku bëgg ngaa liggéey ubbil nga yoon wi liggéey ñoom it yàlla na yàlla jàppale ndax jàpp naa ne képp ku dëkk ci dëkk laaj ne jox leen ma am nga yéenay liggéey kon seen yéene jooj ñu am ñoom it ba laaj bañ jox leen yàlla leen sunu borom jàppale ñoom it ba liggéey bañ am résultat boo xam ne bii bu mel ni sa résultat lay doon wala mu gën koo kawe yàlla mën na ko yàlla na ko def cant gi daal ak ngërëm yi buñ toogoon lépp di ko waxit du mat waaye daal li wérte woor mooy sëriñ bi sant na bàyyal na nee na sant na it nee na taawam yi nga xam ne ñi ñoo nekk ci biir kër gi muy sëriñ Massamba ak sëriñ Cheikh te jël lépp teg ko ci loxoom moom it mu jëlaat lépp delloowaat leen ko nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom gën a guddal seen fan gën a wéral seen cër Baye Fallou ñu ngi lay sant bu baax a baax doonu woon ñun ak yow ñun ak suñu waajur nga woon lu nekk def loo na la ko fu nekk woo na la fa fu nekk yónnee na la fa lii nga ñu teg sa loxo teguñ ko ci sa loxo moo ko tegoon ci sa loxo sa diggante ak moom la ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yow it taxawaay bi yàlla na yàgg te dëgër ci barke Sëñ Tuubaa yàlla na mboolem daal ñu ngi ñaan mboolem ku fi teew
wala nga am yéene teew fi te teewoo fi yal na yàlla faj sa aajo yal na yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar yi yu njëkk ak yu mujj yoo xam ne ñoo ko tey def ko ak yoo xam ne tey ñu ko def ko yal nañ ko yàlla jéggal yëpp ba pare bañati ñoo bindal bàkkaar ba àddinay tukki ndax yàlla mën na ko tëlewu dara yal na ko def ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb Xaadimu Rasuul ñoo ngi jéggalu lu dëng ci kàddu yi suñu ñàkk xam-xam ak suñu néew fasaa ak suñu doyadi dong la waaye lu ci mat ñu sante ko suñu borom subhaanahu wa taala di jébbal kon kàddu gi rek sëriñ bi ndax comme noonu mu ko waxee rek xat na waaw ñoo ngi jéggalu bu baax a baax wax day loo xam ne neexut tayit kenn mënta matale lépp tayit ñaare ka gën a jege moom ngay njëkk moom ngay tëb sëriñ Cheikh Pouy mi ak waa Njabaay di doomi maam Moustapha Pouy maam Moustapha Pouy nekk kon koo xam ne kii ci jamonoom muy koo xam ne sunu borom da koo dimbale mu am pas-pas ak pasteef ba wut ba am fa ñëpp amee ndax ñi ëpp ci seex yi dañoo ñëw fekk seen maam liggéey ba jot te ñuy xewlu ca cër boobu maam Moustapha Pouy nag dafa ñëw gis fi mbir yi nekk mu góorgóorlu liggéeyal boppam ba amal boppam ak njabootam di sëñ Cheikh Pouy mi teew moom it ànd ak Baye Abo Diop ak sëñ Cheikh Ndiaye ak waa Njabaay ñu ci bari ñëw nañ fi ànd ak ñun ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëñ Cheikh Pouy ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yal na yàlla gën a dëgëral taxawaay bu baax a baax a baax yéen ji nga am ci doomu aadama yi ba fépp foo teew boo yëkkatee sa kaddu kenn ku nekk mën caa jëriñ yal na yàlla gërëm say kaddu yal na yàlla barkeel sa kaddu yal na yàlla barkeel sa njaboot yow ak ñi nga àndal ñëpp bi barakat Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. xerawlu leen ma bakk jàmbaari diiwaan sëriñ ma paate yéen mbooloo mi ko xam ne boo koy woo danaa la si la na ngeen ko ñee ndaxte mbooyuk aljana di fula ma paate moo yenu gaal gànnaar ba ak si bawal bam yenni ko deru boppam topp gaal ga si la keroog bi Bamba ñëwee gis ba woo ko ne ko aljana lum tuuti tuut nga am ca mbooy de si la Sëriñ Mor Jaw am na ngërëmal Cerno moom am ngërëmal Seexul Xadiim ak nabi mi borom islam am ngërëmal borom diwaan bismillah nee na bismillahi rahmaani rahim nee ci barke borom Touba ak borom Daaru ak borom diwaan nee na yéen ñëpp nee na am ngeen jërëjëf ndax li ngeen nekk lu baax la ndax ci wàllu yàlla la ak Serigne Touba la nee na képp koo xam ne da ngaa tàmm loo xam ne ci wàllu sëñ bi la nekk lépp loo xam ne da nga koo commencé te am ca Pastef nee na ànd koog fekkee ak jàmm mu ne nga def ko ba def ci loo man ba def ci loo man loolu dénk naa leen ko nee na lépp loo xam ne da nga koo fekkee muy liggéey yàlla ak yonent bi Serigne Touba nga def ci loo man loolu dénk naa leen nee na loolu mi ngi leen koy dénk ginnaaw ba loolu jàllee nee na ginnaaw ba loolu jàllee man nee na moom mii di sëñ Cheikh Fan Ndiaye fas na yéene nee na fas na yéene nee na feeg mi ngi fi ak lu mu wéredi nee na ak lu mu wéredi nu ko fekkee ak jàmm nee na saa yu nu ko fekkee ak jàmm nee na dina ci fexee teew si wala ndawam teew si fi nee na ginnaaw loolu nee na mi ngi leen di ñaanal nee na mi ngi leen di ñaanal yàlla ak yonent bi ak sëñ bi dafa leen ak wér ak fan bu gudd ak jàmm ak lu ngeen liggéey mu barkeel ci barkeel Serigne Touba jërëjëf bisimilah fay toll nga ñaan amin jërëjëf bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di nuyu jëwriñu kër gi di Serigne Massamba Diaw di ko jaarale ci Serigne Cheikh Diaw mi nga xamante ne mooy suñu wasila di ziyaar bu baax Serigne Makan nekk suñu Serigne waaye nekk suñu jëwriñ
di ziar mboolem taalibe yi nga xamante ne ñoo ñëw fii ci Touba Ndiawe di fekke si bés bu tedd bi di bés bu sell bi nga xamante ne bés la ci bés yi kon nag képp ku fi ñëw ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal di nuyu itam délégation monsieur le maire te monsieur Mbar Sène jiite ko ñoom itam ñu ngi leen di dalal bu baax a baax a baax ci fii nga xamante ne moo di Touba Ndiawe nekk suñu kër nekk suñu wàccuwaay waaye nekk suñu lépp itam di ziar mboolem ñi fi nekk di beral nuyoo nag suñu sëriñ di sëriñ Abdoulaat Silla ñu koy jox wàccuwaayam di ko sant bu baax a baax a baax am ndongo rek laa nag wax dëgg yàlla bu samay kilifa waxee waratuma wax waaye ndigal la rek waaye lépp lu ma ciy wax rek mooy dañuy santaat yàlla bu baax a baax a baax wallahi alxazim sant nañ yàlla bu baax yàlla mooy xool lu ko soob mu def ko ci ab jaamam loola nag yàlla mi nga xam ne moo koy def ci jaamam itam yàlla mooy kattanal jaamam boobu ba yéene ji mu am ak pas-pas bi mu am yàlla mottali loola pas-pas lañ amoon yéene lañ amoon yàlla mottali na loola yàlla mottali na ko ndax ci ay yëngatu li ñu wax léegi nii rek yàlla da lay jox ab mission waaye mission booba réussite ba mu nga dépendre ci ambition bi nga am ak yéene bi nga am ak pas-pas bi nga am boo ko defee rek yàlla mooy sottal lépp yàlla mooy barkeel lépp am naa yaakaar ne nekkoon nañu fi waaye itam yàlla dogal na am na lu bari loo xamante ne suñu borom jaarale ko suñuy loxo barkeel na loola kon loola dañ koy sant suñu borom di ko ñaan tund wi nga xamante ne mooy tund Bawol di tund Ndadeen yàlla wàcce fi barke képp ku ñëw ci bés bi itam ñu ngi lay ñaanal yàlla yëkkati la yàlla faj say aajo ba boo delloo nga gis njariñ loo xamante ne nii bi nga jógee ci guddi gi ak bés bi ci nga ko yëg ñu ngi koy ñaanal bépp taalibe bu fi teew ñu ngi koy ñaanal ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi fi di sant bu baax délégation monsieur le maire di leen wax ne leen dal leen jàmm ci fii nga xamante ne mooy Touba Ndiawe di xam ne kër la ci biir commune bu Caxar di xam ne itam yàlla de def na fi barke te ñu ngi leen di sant bu baax xaj na day amuñu mbubb yu rëy xaj na day duñu jërë ngeen jëf. jërëjëf. am ko ci Sëriñ Tuubaa ak borom daru waaye Sëriñ Mor Diaw maanaam ci moom lay wax ndax Sëriñ Mor yàlla dogal na maanaam fa ma teg sëñ Ousseynou Sylla Diwaan teg fa Cheikh Abdoulaye Mbacké sama turandoo teg fa borom daaru teg fa Cheikh Ibra foofu laa teg sëñ moom sëñ Mor Diaw maanaam sëñ Mor bu doon tane jamono jii ñu toll nii dañ naan nitu yàlla romb na waliyu ndax ay jëfam lim daan def di ko def ci sëñ ma Pati Sylla di ko daan def ci sëriñ Ousseynou Sylla Diwaan ñu fekk ko li ñu doon ay gone te doonuñu ay gone ndax maanaam nit bu demee ba làq ay 50 quelque juróom fukki at yu tegal maanaam doonatul gone kon la ñuy seede yàlla tax ñu doog seede ak yonente bi jëmmi sëñ Tuubaa ak jëmmi sëñ Paate ak sëñ Mor sëñ Mor daal xam nañ ne moom wàllu yu doon làqutoo la murit saadeex la ci góor yàlla yu jëkk te am na ngërëmul sëñ Paate ndax sëñ Ousseynou Sylla Diwaan ku mu mos a am ngërëmam am nga ngërëmul sëñ Paate am nga ngërëmul sëñ Tuubaa am nga ngërëmul sëñ Fallu sëñ Mor Moussa Mbacké kon maanaam ñoo ngi ñaanal ñëpp maanaam li ngeen bëgg yàlla na ko yàlla def barke Sidina Muhammadu sallallahu taala alayhi wa sallam barke borom bis bi barke sëñ Makan Ndiaw barke sëñ Mor barke Allah ji Ousseynou ndax barke démb dong lañ doon màggal sëñ Ousseynou màggalal sëñ Mor te toog naa am ku wér di ku sëñ Ousseynou doon faj ca Touba mu jàpp kaal ak sëñ Mor Diaw di ko wañ ba ci yàgg mu ne laa ilaaha illallah kii ak kii ay pël lañ ay seex yi pël lañ ay seex yi pël ay sërif pël lañ Matar Fall wéradi xel la wéradi ñu ne une semaine moo def ci màggal Touba ñu andil ko sëñ bi faj ko ci semaine bi mu dem Dakar magal si waat Touba te yére yi sëñ Ousseynou Sylla moo ko xotti kon sant nañ baax ñu ngi ñaanal yàlla ci màggal gi fanaan ci màggal gi di jël lépp te nar koo tasaare ci réew mi ba ñëpp gis ko sëñ Bara Ndiaye noo ngi koy ñaanal yàlla te ci kër gi la dëkk noo ngi koy ñaanal suñu borom site bii
yàlla na dem ba doon ay télé yu bari ci barkeb Sëñ Tuubaa te ñu daje ci ngërëmal Sëñ Abdoulaye Sylla nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. bokki taalibe yi bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci gàttal li ñu leen di xamal rek mooy li ñu leen di xamal mooy maanaam jëmmi sëñ Mor maanaam maanaam la ma waxoon biig maanaam la ma waxoon biig lay waxaat sëñ Makan moom sëñ Makan Jaw maanaam moom lam am ci Serigne Touba sëñ Makan Jaw lam am ci Serigne Touba am ko ci Cheikh Mapati am ko ci Cheikh Mapati Sylla am ko ci borom daaru am ko ci borom daaru am ko ci maam Cheikh Anta am ko ci maam Cheikh Anta am na ko ba pare am na ko ba pare waaye ki ma sañ a wax waaye nee na moom sëñ Abdoulaye kim sañ a wax nga xam ne fekk naa mbiram lu ci bari muy sëñ Mor Jaw sëñ Mor Jaw maanaam biig bi may waxee biig bi mu waxee nee naa leen fi ma teg sama sëriñ nee na fi mu teg sëriñam moom sëñ Abdoulaye Cheikh Abdoulaye Mbacke moom sëñ Touba teg fa Alaaji Ousseynou teg fa Alaaji Ousseynou koy juróom teg fa sëñ Cheikh Sylla Diwane teg fa sëñ Cheikh Sylla Diwane teg fa borom daaru waa teg sëñ Mor nee na moom sëñ Abdoulaye fa la teg sëñ Mor Jaw sëñ Mor moom laa gën a xam moom nee na sëñ Mor la gën a xam ci sëñ Ousseynou ni sëñ Ousseynou ndax fii waaw ndax fii bi ma sëñ bi booleeg sëñ Mor nee na moom sëñ Abdoulaye bi ko sëñ Ousseynou booleeg sëñ Mor Mat Diouf booba sëñ Mat Diouf Baye Mat Diouf maanaam takk watiir ñu war a jógee Touba jaar Cëski kër Alaaji Jëgu Sañ Jëbu Sañ war faa jóge ñëw ci barab bii mel na man la woon mel na moom mii la woon ak Mat Diouf booba soxna yàlla jox nañ ko sëñ Mor jox nañ ko sëñ Mor waaye ñu mosal guddi ñëw waaye booba ñëwagul fii te lu jiitu loolu bi ma fiy nekk bi mu fi ne moom sëñ Abdoulaye booba sëñ Massamba mii sampagul kër sëñ Cheikh samp na kër waaye soxna si day door a ñëw waaw waaye soxna si day door a ñëw Saliou Ndiaye mi ngi fi ak soxnaam am soxnaam sëñ Alla Diaw mi ngi ci biir kër sëñ Mor soxna Bousso Gom maam Aram Tambadou maire Fat Ñang Maguette Ñang nekk ci biir kër gi sëñ Mor jëfi sëñ Ousseynou ak jëfi sëñ Touba ak maanaam ni sëñ Touba meloon noonu la meloon ndax maanaam bi ma koy ba xam nee na bi mu koy xam lim boot ci ay borom kër mën na fukk ak lu tegal maam Moussa Diaw jàmbaar loolu waaw mi ngi fi jëbëri maam Moussa Diaw boobu mu ngi ci biir kër ak yeneen maanaam mënu ma cee wax lu bari wallaay ndax li tax mënu ma cee wax lu bari mooy man moom anamu li tax mënu ma cee wax lu bari mooy romb na wàllu wi ak mbaaxam même boo doonee góor te un positif doo ko jege cam la lay wax boo ñëwee naan ko bi fekk naa lii wala laa mu ne cam la lay wax cam jooju ku ko mataan wax doo tekki dara barke siñ ba romb na wàllu yu te bëreer si li may wax man maa koy fekki ndax lu waaye wax na nga ko mën a garanté ak sa tray bàmmeel waaye Serigne Mor Diaw billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa murid sadiq original fa Seex Ibra teg tànkam fa la sëñ Mor teg tànkam ndax man bi may gone toll ni sama doom ji Mohamed mas naa am sanc bu muy sancal sëñ Ousseynou keroog dama doon jooy naan yaay fu ñuy fanaan juróom benn kër wala juróom ñetti kër sancal na ko sëñ Alaaji Ousseynou Sylla Diwane keroog bi muy miireel sëñ bi kër gi ba sëñ Mewnde Jaxate ñëw ni maçon bi maanaam yow de dégg naa da ngay tabax kër suuf mu ne ko awoo mu ne ko kër sëñ Ousseynou gii nag fi laa lay fekk ak gendarme yi jàpp la keroog bi Moustapha Diouf di xeex gendarme yi fa la mu fekk ak Baye Mor keroog Moustapha Diouf bi ko gendarme bi jubee ak manoot gi ba koo mën a cëppeelu ci paxam bi mu ko dóoree gendarme bi daal daanu ci paxam keneen cëppeelu Moustapha Diouf dóor te yàpp Moustapha Diouf yow mu dóor fa ñeent sëñ Mewnde door a tiit woote Mbàkke Bawol ñu wooyee renfort keroog sëñ Ousseynou ak sëñ Mor ak man tàngoor nañ tàng goo xam ni ak sëñ Cheikh
sëñ Ousseynou dem na ba ci kanam sëñ Abdoulaye Mbacke sama turandoo te sul ay dal maawo bi mu waxee ak meew ndi jaxate ni sëñ Ousseynou mii nii na ndax li mu wax ni la ndax di sëñ Ousseynou wax di la sëñ Mor dañu leen yéen ñëpp da ngeen di fen kàcc ngeen kii ba mu juddoo ba léegi mos a wax lu ñu naan astafurlah mooy sëñ Ousseynou fen ngeen ci kanam sëñ Abdoulaye Mbacke daan ni da ngeen di fen sëñ Abdoulaye ni sëñ Abdoulaye ni li Mor Jaw wax mooy di maanaam yéen ñëpp yéen taalibe yi kër gi laay wax xam nga ko man mii ak yow ma yaa ngi moom yéen a bokk baay waaye man baayam la ñun baay ay baayam lan loolu leer na ko mu walbatiku di sëñ ma baade ndax waajuru baay ma silla mi jur sëñ Mor moo waajuru sëñ ma saynu mi mu doon tudd ñoo bokk ndey ak baay waaw moo sëñ ma baade ñoo bokk ndey ak baay waaw kon bu ñëwee di kañ sëñ ma baade boppam lay way waaw li ñuy wax yëfi guddul moom la def boppam lay way kon ñu wax ci kàddu sëriñ bi ak njaboot ak sëñ Mor Jaw yëpp démb ci suba la jàng yi mënoon a jeex ndax ku dem bay tàmbali fii di bëgg jàng alxuraan bay jàng ab xatma xalifaab sëñ ma baati si la ne daret ñëw toog ñu jàng xatma ba jàng yi mënoon naa jeex ñu toppeeku noonu ba sëtëb sëñ Fàllu ne daret muy sëñ ñaari sëtëb sëñ Fàllu ak sëtaatab sëñ Fàllu ne daret jàng yi mënoon naa jeex yàlla dogal ñu takkaat suñu ndigg nëbbu suñu mbégte ba guddi gi bëgg a jeex suñ sëñ bi nee na mbégteem dañoo mënta ñàkk waxaaye kon duñ ci sànni genn kàddu nuñ ci turu sëñ Massamba la ñuy waxee noo ngi ñaan daal ku mu mën a doon nga ronu tànt bi ren aajo joo fi indi yàlla na faju moom la sëñ bi wax tawat su mën a doon yàlla na ko yàlla sippi ndax yàlla mën na loolu makan wax na lépp man nag ci li ma ci jokke wax tuuti muy ñaar muy makan ak Cheikh Gaawaan mais ndax wet gi Cheikh Gaawaan taxawee moom xam na ko du ma ko tudd wet gi makan taxawee ñun ñëpp xam nañ ko ndax sëñ Daam mi bu ko kam makan woon te du makan ku ko wan keneen ku dul makan li gën a tuuti ci leen koy fay juróom fukki junni dina ko mat sëñ Baara Jóob ku ko bëggoon a woo te xamoo ko juróom fukki junni di nga ko jox seex mi nag li maa ko ndax seex da cee bokk ndax Móoda la ak makan ak Kumba Joor Móoda moo jur yaayi Seex Tàmbadu mii dox magan moo jur sëñ Mor mi ñu tàntal fii kon kii moom du ma ko ci waxaale ndax moom moo war a dalal gan ñi waaye magan mii ak Cheikh Gaawaan mii jëf jiñ jëf fii dafa rëy boo xam ne il faut danañ leen sant danañ leen gërëm ngeen baal ñu wax ci kàddu sëñ bi ngeen baal ñu wax naal ngeen ko ci barab bii yeneen naal bii yegg ba ngeen naalaat yeneen ci darajay sëñ Touba dana ànd ko yéen te lépp dana am incha allah ndax borom barab bi jëf na ko daa tolloog foo xam ne rek date bi daa jotagul rek waaye lépp dana ñëw incha allah rabbi ndax njàng mi ñu ne ñëwee na ko jawe te lee mu yàgg ñaar fukki leem mat loolu nag ak sëñ Makan mi dafa wax ne da caa am xol bu sedd ba li mu bëgg a wax mënu ko wax mu ngi lay sant di sant sëñ Baara di leen ñaanal ci darajaay xasaayid yi yàlla na ngeen làq ngërëmal sëñ Tuubaa ci xasida yi ak tawféexam ak ndimbalam ak yërmaandeem ak yaatalam ak jàppandalam nangu leen li ngeen liggéey te bu ko nangoo yàlla na leen ko dencal fu yàq yeegul te darajaay sëñ Tuubaa fii mooy yoon wi te bu ko neexoon du ko def ndax kilifa la ñun dañuy kaf di foo di ree ak moom te loolu baaxam ak woyofam rek moo ko waral kon bu ñu teewee ci dëkkam bi ci bisam bi jaadu nañu yëkkati kàddu yu cant yooyu delloo ko sant ko baax gërëm ko di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi mu yàgg fi lool te wér ndax ànd bi ñu ànd ak moom rafet na trop li doonoon suñu yéene mooy bu ñuy ñëw ci dëkk bi dañuy indi teraanga yu bari waaye jànkat moom ku ne xam na ni jamono demee ci côté am waaye sëñ Makan ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax a baax. nuyu si démb doon waxtaan ma ne ko daa aman lu ma waxaan gone yi de saa bu ñu jullee tabaski mbaa korite di naal rek
ma ne leen man de la ma mujj wax ak moom sama barab baay bi sama jàkka ji te lu ngeen mën di def ci àdduna te barab bi yëggut du ngeen songu li ngeen daan waaye bu barab bi yeggee de lu ngeen songu daan ko keroog bu barab bi yeggee bañ joxe caabi yi laaj lu ngeen songu da ngeen ko daan jumaa ji ku ko songu ci mennaat yóbbu ko fii xam nga ne la nga songu daan nga ko te ngeen doolee góorgóorlu ndax sëñ moo de man yaakaar ne man mi lu ma ci xamut kenn du ko ci xam dama mën a wax nag rek waaye ku ko xam laa mosuma tàggoo guddi mosuma tàggoo bëccëg man la mujj waxal fa lukke woon a doomam yi ba ma wooy fa lukke la mu wax ak man ba ni mu faatu waxal takk neen xam naa ko bu doyo ndax moo ma yar mosuma tàggoo guddi mosuma tàggoo bëccëg daanaa jekki ba ñu julli timis yónni ma tuube te fii ak tuube sore na lool bala may dugg yaar gu jant sox bu ñu reel laay jógee tuube di ñibbisi waaye du tëdd bikkam gi laa ko fekk mu di ma gàttandu def na ma ko fu ne xam naa ko wér a wér ngeen doole góorgóorlu si jumaa ji bu ngeen ko songaatee de da ngeen ko daan sikki sàkkawu ma ko de xam naa ci lu wér a wér man damaa leer naa ñu moom jërë ngeen jëf. man nag ba jotee ñu ne la waxal da nga war a wax da ngay wax rek waaye mën a baax moom ni wupi ñun ak mboolem yi nu ko seqal ñuy taalibe yi dañoo sant yàlla sant Serigne Touba sant Serigne Mor Diaw ndax Serigne Mor Diaw day ko toppoon ci ndigalam topp ci tànkam yoon nga ko njukkal tey ndax bu doon liggéeyal doomi Serigne Touba yi ba di leen gis ñu di nu gërëm moo tax te daara ji sëñ Mountakha di woote tey di fi liggéey université bu rëy boobu bi ko sëñ Abdoulaye tuddee daf na yenti ci la yi daf leen a bëgg a takkaloo ay néeg yoo xam ne néeg yi pour jàngukaayu alxuraan lay doon ci la yëpp takk ay néeg mu ne sëñ Waseynu ci la ak diiwaan yow laa sas ba sëñ Waseynu wax ko sëñ Mor Diaw xamal ko ne ko néeg yi ma gis nag yu ko gën laa bëgg ndax sëñ Tuubaa lañ koy liggéeyal nu dem di liggéey néeg yooya baaja fukki mètre la nu fa defal def cam ndox ba mu fees dell fa néegee nekkoon ngir dël ñambi fa newoon ñu buddi ko nuy rewtu ñambi joojee ëllëg at moomee xiifam nag yi daa ñëw jënd nañ faw nag 400 rey ko togg ko jaay der ba téeméer fii université bi ne tey boo sëñ Muudu Abib mii tu tànk la ñëw nag tàq ci man nuy ràbb peria di ko ràbb mu cayib di ko def juróom-ñeenti laat yooyu dañ koy sosam xolli xat bi ba mu set ñu di ko def ay bëñ joolaan yi ne def ci sas bi ba mu mat man it lu ma am dinaa ko ci dolli noonu la doon def ba nga xam ne moom bawu fi dara bi muy dem xanaa barke waaye bawu fi lu ñuy doon no ak xar baax ya gën ci xarnu bi sëriñ ma paade mu boole ko xalilu laay maam Cerno kay borom wi laay mu koy yëfal ba Cerno xëy may ko lu jombo xarnu bi sëriñ ma paade bu weeru koor teroo mu rey bëy ak xar ak gëlem gu rëy boole ko togg yët ko kay borom di mal ci xarnu bi sëriñ ma paate ba Cerno Mbar ma woo ko naan Bamba mu baax ma nee na woon ma neexee ma am beneen bàyyi si la fii ci xarnu bi sëriñ ma paate ku ko sopp defal ni ñu ya màggal yaakaari sëriñ Mor Diaw sëriñ ma paate xam-xami ci la ak njalab la daan faje
paate daf bu nu yeew mu may garab faj ba mu wér diwaan si la sëriñ ma paate xam-xami ci la njalab la daa faje ji nekke rab daf bu nu yeew mu may garab faj ba mu wér diwaan si la amoon na benn daf bu mag bu bàyyi ko jël ma xanak bokk ya yeew ko yët ko nag mbër ma borom diwaan si la sëriñ ma paate daf booba ab tere tang la woon bu rëy ñu daan ko woowe Doodu Mbay amoon na benn bis mu xëy bëgg a duggal diwaan si la waaye keroog ba muy jafal mbaarab gi tax man ko defal la xam ne mbër mu yàlla fal moo di borom diwaan si la mbaar ma takke ne jëreet la seex ma paate ne bëreet tabbi ca mbaar ma nit ñërët kenn du borom diwaan si la sëriñ Waseynu aduna yaa ka bon ci nun amoo ruseel xamoo ku gën amoo ràññal la yow nekkoon ay wëllëre nga am ko sax sëriñ Waseynu bàyyi sëriñ Moodu Habib aduna yaa ka bon ci nun amoo ruseel xamoo ku gën amoo ràññal la yow nekkoon ay wëllëre nga am ko sax aduna loo dig nit mu daal di xam la jey mu jubadu ko gëm li tax nga war Waseynu moom li baasa tax nu bañ la sax ay murit jug leen jooy le ma Waseynu baayu Cerno ma am baatina karama am ngor ba ñëpp di ko wax sëriñ Waseynu amoon na fu mu tege magam amoon na fu mu tege rakam amoon na ful la ca këram amoon na xam-xam di ko wax xam-xam ba nekkoon ca galas xam na ne ko jox galas xam na ne waaju gëm galas xam Seex Waseynu lam nu jox barku ba biat loola werde ballen nu ak bàyyi ko ballen Ahmed Mohamed Sylla toogal yal na yàlla may la fan bu gudd yal na yàlla yàggal la yàlla saxal la ku miin jataayub sëñ Mor Fati Sylla boo yëkkatee kàddu ñu ne doomi sëñ Mor Sylla loolu mënta na ñàkk ndax nii rek la maa demee jataay bi nag moom lañ bañ mu yegg fenn fi waaye wax dëgg yàlla doyluñ ci li ngay wax sëñ Muntaxa sëriñ Muntaxa samam gërëm jërëjëf borom Tuuba samam gërëm na la jërëjëf yaay borom sëriñ Muntaxa samam gërëm na la jërëjëf borom Tuuba samam waxoon na la jërëjëf yaay borom sëriñ Muntaxa na ku dem mu dem ku demul mu dem sëriñ Muntaxa ba jël na lislaam jërëjëf yaay borom Tuuba ku dem mu dem demal ku demul mu dem sëriñ Muntaxa ba lislaam jërëjëf yaay borom sëriñ Muntaxa na ku dem mu dem ku demul mu dem sëriñ Muntaxa ba am gërëm na la jërëjëf yaay borom Tuuba ku dem mu dem demal ku demul mu dem sëriñ Muntaxa ba am gërëm na la jërëjëf yaay borom sëriñ Muntaxa dem mu dem ku demul mu dem sëriñ Muntaxa ba am gërëm na la jërëjëf yaay borom Tuuba ku dem mu dem demal ku demul mu dem sëriñ Muntaxa ba sigal na lislaam jërëjëf yaay borom sëriñ Muntaxa yi maa ngi lay siyaar di la ñaanal di saalu say ñaan ko yàgg fi jërëjëf yaay borom Tuuba maa ngi lay siyaar di la ñaanal di saalu say ñaan ko yàgg fi jërëjëf yaay borom sëriñ Muntaxa yi maa ngi lay siyaar di la ñaanal di saalu say ñaan ko yàgg fi jërëjëf yaay borom Tuuba maa ngi lay siyaar di la ñaanal di saalu say ñaan ko yàgg fi jërëjëf yaay borom sëriñ Muntaxa loolu digal na balaa ñu bàyyi loola sama gërëm na la jërëjëf yaay borom Tuuba loolu digal ñu def balaa ñu bàyyi loola Seex Bamba gërëm na la jërëjëf yaay borom sëriñ Muntaxa
lu digal ñu def ñu bàyyi loole sama ngërëm na jërëjëf lu digal ñu def ñu bàyyi loole gërëm na la jërëjëf yaay borom ci lu digal ñu def balaa aaya ñu bàyyi loole sama gërëm na la jërëjëf lu digal ñu def balaa aaya ñu bàyyi loole gërëm na la jërëjëf yaay borom ci yow sama gërëm na la jërëjëf ngir borom Tuuba gërëm na la jërëjëf yaay borom ci yow sama gërëm na la jërëjëf ngir borom Tuuba gërëm na la jërëjëf yaay borom Seex yow sama gërëm na la jërëjëf ngir borom Tuuba gërëm na la jërëjëf yaay borom Seex yow sama gërëm na la jërëjëf ngir borom Tuuba jërëjëf yaay borom Tuuba sama gërëm na la jërëjëf ngir borom Tuuba gërëm na la jërëjëf yaay borom ay laay jaay sëriñ bi def na la jëri di ngay baaxi nii loolu digal ma def jërëjëf ngir borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba loolu digal ma def jërëjëf ngir borom ay laay jaay sëriñ bi def na la jëri liggéey baaxi nii loolu digal mu def jërëjëf ngir borom Tuuba digal ñu def wala aaya ñu bàyyi loole sama gërëm na la jërëjëf yaay borom loolu digal mu def jërëjëf ngir borom Tuuba loolu digal ñu def jërëjëf ngir borom Tuuba loolu digal ñu def jërëjëf ngir borom Tuuba loolu digal ñu def jërëjëf ngir borom Tuuba jox na ndigal ñu jox ndigal murid yaa ngi nii lu nu digal nu def jërëjëf ngir borom Tuuba jox na ndigal ñu jëfe ndigal murid yaa ngi nii lu nu digal nu def jërëjëf ngir borom Tuuba jox na ndigal murid yaa ngi nii lu nu digal nu def jërëjëf ngir borom Tuuba jox na ndigal ñu jëfe ndigal murid yaa ngi nii loolu digal mu def jërëjëf ngir borom Tuuba jox na ndigal du jëf ndigal bàyyi laa yenge loolu digal mu def jërëjëf ngir borom Tuuba jox na ndigal du jëf ndigal bàyyi laa yenge loolu digal mu def jërëjëf ngir borom Sëriñ Muntaxa na jox na ndigal du jëf ndigal bàyyi laa yenge loolu digal mu def jërëjëf ngir borom Tuuba jox na ndigal du jëf ndigal bàyyi laa yenge loolu digal mu def jërëjëf ngir borom Tuuba soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko xam dim si wal jëme aw fiir naa de kenn mënu ko xam soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko àdduna mënu ko soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko dim si wal jëme aw fiir naa de kenn mënu ko soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko dim si wal jëme aw fiir naa de kenn mënu ko bismillahi teema jóg way ci ngeen jilin si ñëwaay bismillahi teema jóg way ci ngeen jilin si ñëwaay ma jommal boppam soxna Jaara maam Jaara bismillahi teema jóg xoolal ci kaw di soxna Jaara soxna Jaara moo sellal borom rajo yi kat daa bëgg a dem nee na waaw sëñ bi nee na doyal na kon baax